asalaamaaleykum sama gars yi maa ngi leen di ziyaare bu baax a baax di leen jox seen wàccuwaay di leen dalal seen YouTube ni ma ko faral di defee di leen wax ngeen di like yéen ñi abonné wu leen gars yi fii moom la mburu mi di xoyamee ñi nga xam ne yàgg nañ ci seen bi xam nañ li may wax abonné leen ngeen di like vidéo yéen ñi ko mën a partager ci seen groupe WhatsApp bi dee leen ko partager seen gars yi ñëw abonné dama dox ba yam ci commentaire bi ndeysaan xam nga man sama abonné yi dañ may rusloo quoi parce que dañ ma bëgg bëgg boo xam ne buñ sañoon tey ma am 1 million abonné vraiment parce que xoolal kii lu mu bind nee na xalaat TV dafa war a partager sama lien bi comme ça gars yi mën a ñëw abonné ndeysaan sa yéene la mais nag ma di la xamal ne xalaat TV mas na partager sama vidéo xëy na nag jamono yooyu ak léegi bokkul quoi mais mas na partager sama vidéo dinaa la ko woon sax nga xool ko. nag genn sànni rek moo ci war a teg. am déet. ñu yaakaar ni fa la ñu yem docteur Abdourahmane Diouf mi ñu bari sax jàppoon ni moo ci gën a dal gën ci ànd ak sang-froid di wër di campagne lan moo tax waa Yewwi Askan Wi di jiital seeni leader bu ñu dem ci askan wi bàyyi yeneen candidat yi ba yenn ci ay tiktokeur ñoo ko doon vaar ci benn vidéo bu xaw a reetaanlu ngir wan ko ni loolu amul yeneen candidat yi ngay wax ñoo ngi doon campagne maanaam moom li mu doon wax sax maîtriser wu ko woon. léegi ñoom waa Yewwi Askan bi lan moo tax ñuy campagne 2 semaines ba tey mu def benn semaine ñu dem élection législative dimanche bi passé waaw lu tax ñoom duñ ñu won seen ay candidats. dañuy jox fii kàddu gi kii nga xam ni mooy Samba Camara fàttali leen na ko bu baax doon tête de liste de la coalition Yewwi Askan Wi. waa Yewwi lu tax wanuñu ñu seen ay candidats. lu tax ñu leen di nëbb man bu ma amee doom am candidat damay am fierté ci moom. voilà gis nga vidéo bi xalaat TV partagé woon na sama vidéo ci ay jamono mais boobu fekk na gars yi xamaguñ ma bu baax voilà xanaa di ko wax mu partagé waat rek parce que instant yi dañoo war a famille bi dafa war a gën a yaatu quoi bu ko defee liggéey bi gën a jëm kanam. léegi nag Thierno Bocoum dafa am lu mu wax gars yi xam naa ne am na ñoo xam ne sama classe gi xamuñu ay Thierno Bocoum ay ñooñu mais ñooñu ñu nekk ci politique bi la yàgg fi yàgg dundee suñu alalu réew. léegi nag benn instant dañuy toog ba gars yi fàtte leen ñu génnaat rek ne xaaral ma dal ci Sonko xaaral ma dal ci patriote yi mais saa yu ñu jéemee diaboliser ñun ñi nga xam ne ñun loolu mooy suñu liggéey mooy ku fi dof lu balaal Sonko ñu dem indi sa démb ak sa tey nañ ko diglu li mu wax ba pare sax après ñu ñëw ci moom. képp koo xamante ne taxaw nga pour xeex mais jiitalal sa bopp d'abord jiital sa njaboot soo bëggee su da ngaa jóg pour taal mais génnal sa waa kër nga taal sa kër su dee safara bi dafa war a bokk ci xeex bi su dee jël alalu jàmbur dafa war a bokk ci xeex bi sàccal sa waa kër mais très franchement continuer c'est-à-dire que ban logique la am loolu ñu bëgg ko continuer ci réew mi ban logique la am amul benn logique pour lan pour affaire privée loo xamante ne def nga defuma ñu war yoon war a def yoonam c'est-à-dire que loolu lan nit sa waru si soj sax ba si dee nit waru sax soj ba si dee mais mënuñu comprendre ce qui se passe dans ce pays on a l'impression que mais vraiment. ayca comme yéen jàpp ngeen ne li ngeen fi defoon démb ak bërki démb nit ñi fàtte nañ ko wala li ngeen fi waxoon démb ak bërki démb léegi effacé wu ne ci internet bi kenn mënatu koo indi nañuy dem ñu indi la say waxu démb bu ko defee ñu xool say waxu démb ak say waxu tey ba xam méngoo na wala méngoowul ñu dem xooli ko. parce que nit ñi dañu xeex. mu am ñoo xamante ne dañuy joxe seen bakkan dañu sacrifié wu mu am ñoo xamante ne jàpp nañ leen dugal leen ci kaso yi man mii ci laa bokkoon dóor leen ay lacrymogène ak lu nañu ci biir ko ñu ne déedéet nañu muñ nañu xeex parce que suñu réew la parce que jàpp nañ ne changement war na am fii ba ñu waree xeex ñëpp xam nañ ne ba ñuy war a xeex te xeex moom dinañ ko def réew il faut mu am ñu jël seen responsabilité mënul ñàkk
réew il faut mu am ñu sacrifié wu pour réew mi mënul ñàkk il faut ñu xam loolu mbir mi du ay kaas moo koy dindi du ay jooy moo koy dindi du ay métti lu moo koy dindi jëf moo koy dindi jëf moo koy dindi jëf rek agir rek moo koy dindi. léegi nag ñii ñoo toog di ñu jox ay leçon de morale quoi di ñu wax ne lii lañ war a def wala lee lañ war a def ci say wax sax dégg naa la nga naan waaw ñoo xam ne xamuñu sax lan mooy priorité bi xamuñu lan mooy vrai combat bi pour yow booy yi nii dañoo xamul dara ci affaire bi pour yow booy dañuy xumbaloo noonu rek di dem fi yéen loolu moo leen sonal mooy booy jeunesse bi dañ leen a romb bu yàgg di dem. premièrement ñenn ci yéen jàpp nañ ne ñun combat bi dañuy dem nii rek mais xamuñu lu ñuy def ñeneen ñi ci des jàpp nañ ne Ousmane Sonko moo tax ñuy xeex yéen ñi nga xam ne yéen a contre Sonko ñëpp combat bi ñi contre combat bi sax laay wax ñëpp jàpp ngeen ni Sonko la ñeneen ñi jàpp ne ñii combat xamuñu li ñuy combat dañuy xumbaloo noonu di dem foofu ngeen juumee. gis nga ñii kenn ku nekk ci ñoom boo leen taalalee micro laaj la lan moo tax nga génn ci mbedd mi wala lan moo tax ngay wane sa naqar dina la wax A ba Z. ni ma ko yàggee di wax rek mooy Sénégal moo waral lii yëpp mais pas ay Sonko ay affaire yooyu. ngir yàlla am leen jom am leen jon ñun solal sonul duñu sonn ñun lii mooy suñu liggéey suñu liggéey lii la mooy képp koo xam ne ñëw nga ci langue gi ne da ngay jéem a jaboli si ñu dem indil la say démb ak say bërki démb leeral ko ba mu leer ñun loolu mooy suñu liggéey de. damay gis léeg-léeg sax ngay def yenn leeral yi gars yi naan la bu tontu ñi da nga leen di may bës noonu la gis nga fi mu toll nii fii bu 2024 ku fi lappi ñu leeral ko ba mu leer parce que fii buñ leen seeraanee ñu moom réseaux sociaux yi kon nag nañ occupé fépp ñun dàqoo leen ñu wax ëppoo leen ñu connexion te ñun lépp lu ñuy wax dañ koy teg ci ay argument yu leer yéen nag sos ngeen man ak ay tappale ginnaaw nag yéen da ngeen sos di tappale képp ku bañ ñu xam sa démb bàyyi ba nga noppi comme ni ma leen koy waxee rek ku bañ ñu indi la say démb noppil ci Ousmane Sonko. da ngeen di xëy dem def li ngeen di def ba noppi ñëwaat yaakaar ne sénégalais yi fàtte nañ li ngeen fi jot a wax wala fàtte nañ li ngeen fi jot a wax def fàtte wuñ ci dara lépp mu ngi fii tege dañuy xaar rek ngeen yëngatu ñu génnee ko teg ci taabal yi. kon gars yi ñun ñàkk ñu jotu ku am jotu Ousmane Sonko ñun am nañ sa jot am nañ connexion am nañ téléphone buñ ko waxee am nañ seen YouTube buñ ko mën a dugal am nañ compte Facebook ak Instagram ak TikTok fépp foo xam buñ fa dugalee nit ñi dinañ ko dégg dinañ fa leeral yow mii doon wax yow yaay kan. yow nag comme leeral nañ say mbir ba pare ñu ngi toog di xaaraat keneen jamono jii nag fa nga tolloon ba wàcc ci mbedd mi ban jàpp la. laaj ñu ngi lay laaj fan nga tolloon ci jamono jooju lan moo la jaaraloon ngay génn ci mbedd mi di wàcc ba yaa ko wax ci sa làmmiñu bopp nga ne ci ñiñ jàppoon ci nga bokkoon lan moo la taxoon a wàcc tey est-ce que du la wokkoon moo xuri gars yi bàyyi leen seen xel yi ngeen di fonte quoi xawma ñun ngeen di fooy xawma seen bopp ngeen di fooy sax. À cette jeunesse, je rappelle ce qui nous lie parce que tout le monde sait qu'il y a un lien particulier entre nous et la jeunesse. Ce qui nous lie, c'est l'idéal d'une société juste, dont les ressources et les richesses seront partagées équitablement et où toutes les chances seront égales. Aux frères et sœurs africains, l'heure de notre révolution a sonné. N'acceptons plus ces petits présidents comploteurs, toujours à la solde de quelqu'un, mais jamais au service de leur peuple. Partout en Afrique doit souffler un vent nouveau de liberté, de démocratie, de souveraineté. Le 21e siècle doit être africain et siffler le réveil du phénix endormi depuis trop longtemps. gis nga réew mi yéex yàgg dool ay élection koy defar dool wate dool wàcce kenn dool yéegal kenn yéex yàgg révolution rek ko koy defar amul leneen lu mun a defar Sénégal lu mooy révolution. L'esclave qui n'est pas capable d'assumer sa révolte ne mérite pas que l'on s'apitoie sur son sort. Cet esclave répondra seul de son malheur s'il se fait des illusions sur la condescendance suspecte d'un maître qui prétend l'affranchir. Seule la lutte libère.